gaañ ñëwoon fa woon rek. yaa wala taala. waaw mais ñu gis ni miin ngeen bis bu mag depuis ngeen jël combat royal defe naa génn ngeen si ñaari étape mu doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo ak Boy Niang tey ngeen ñëw si mu war a dox seen diggante tarkindaa bi ñu ne ñoom ku leen gis rek da ngay waaj ndax ñoom dañoo mën bés yéen nan ngeen di waajee dimanche. waaw dañ leen bàyyi ak lépp rek parce que ñoom liñ bëgg ñun ñoo ko yor. waaw muy lan yaa may dégg muy couronne bi ñu ko joowuñ ci dara booye ñu ko joowuñ ci dara waaw ñoom ñun liñ bëgg ñun ñoo ko yor ñun jour yi rek lañ mënee yaa ngi gis suñu placement lépp ci tey la léegi ñu fi di sonal doomu aadama que ça soit ma samba ma demba non non ñoom ñu ngi si seen veille depuis 3 mois xaw ma ñun suñu jour yi lañ am ak dimanche incha allah rabbi duñ sonal kenn duñ taxal kenn waaw di ñaanal yàlla may ko ndam la Modou am na loo moo xoon ne Modou Lo bis bu daanu Siteu dañ koy génne parcelle. Modou bi daanu Siteu dañ koy rendi. dañ koy rendi voilà. parce que Seydina Mohamed. Modou mën kii ku dul kii ak yéen waa ñun xool nii ñii bëri nañ ko bu yàgg lii archive la yéen xam nga lan ngeen si am instant yii ñu tegalaat leen ko. moom ngeen war a filmer nii. li ngeen war a filmer après. dimanche. mooy tegalaat bi archive. mais ni ngay minimiser Siteu aussi jàppe ko koo xamante ni da mel ni mbërum ndaw la da nga ko xeeb kanam Modou Lo. dañ leen a xam moo tax dañ leen a xam si biir xam leen si biir ñoom lii rek lañ mënee wax ñun ku ñu xam ku ne xam ne carrément ñun jour yi dañoo mën bés. billaa voilà danañ fecc dañuy bëre bu soobee yàlla ak yéen te lu mu laaj lu ne laa rek ñu indi ko incha allah. ñu gis combat bii nii ak yeneen combat yi ngeen jóge dafa wute parce que yeneen combat yi gisoon nañ seen adversaire Ama Baldé Boy Niang xawoon nañ nekk favori mais combat bi dañu ñëw jël favori bi yëpp jox leen ko yéen favori boobu ñu leen jox est-ce que tamit du am nañu def ci côté bi. waaye loolu du ñuy def dara loolu noonu ñun yàgg nañu bëree favori Siteu moo gën a yomb bëree. parce que Seydina Mohamed Siteu moo gën a yomb bëree. Siteu dañ koy door mu dugg si suuf si incha allah rabbi noté loolu dañ koy door mu dugg si suuf si. am na fu mu jaar ak Papa Sow am fu mu jaar. waaye yow loolu yëpp amul problème loolu jàll na loolu ay archive la jàll na. mais dafa min parcelle. dafa min parcelle waaw baax na incha allah yàlla baax na yàlla nañ si yóbbu yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam bu soobee yàlla gën waaw yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm. ñu parcelle lañ dëgg de. pour ngeen xam ko carrément. mais noo leen di waajee dimanche. noo leen di waajee dimanche ndax tant ndaay nee nañ bu ngeen ñëwul 10 heures du ngeen. dimanche yaay booy lamb ji instant yi jeex na da pare de. instant yi nii lii bonus la rek mais lamb ji ñoom ñoo la gën a xam ne jeex na da pare. mais bëri góor ni lamb ji jeex. loo may jeex na da pare. lii du combat quoi. lii du combat quoi Siteu mi lii du combat quoi. mais xeeb ngeen Siteu de. parce que Serigne Babacar Sy combat billahi du combat am lu tax Modou maam kele yi mu nekk kele yi mu yor sa bopp bi xaaj bi Siteu yoru ko. mais nee nañ kon kooku noonu pour dem bëri yi nii loolu doo ragal quoi pour man. non Siteu dese na Siteu dafa dese lu bëri. Siteu bërim sax dafa des. kelem dafa des. waaw Siteu da ngay xoolee contre Lac de Guiers rek lu mu bëri kon kooku noonu pour Modou ñëw bëri ak moom loolu. une seconde la rek wala 2 secondes la. ba muy bëreel. ñoo ko indi. mais lamb ji nii maam la laa la bëgg a xamal lii du lamb. du lamb billaahi du lamb. bi ngeen gisee Siteu jël combat bi yëpp delloo lépp ci ay mbokam. tiit lan la ñuy tiit. Siteu Balla Gaye moo ko gën a tàng foofu te ba ñu ñëwee lan lañ def dañ ko ñoom meññee. Eumeu Sène moo gën a tàng Siteu foofu te ba ñu ñëwee xool lañ ko def waaw daan ko 2 fois xool leneen ak Lac de Guiers koo xam ne tamit waaw. expérience lay bëree ku dégg Lac de Guiers xam na ko waaw moo gën a naqaree daan te Modou ba mu ñëwee xool nu mu def maam lii du combat quoi waaw bàyyi yàlla may ñu ba dimanche kàttanu yàlla waaw ñu daan ko si jël bu set bi. mais Modou Lo sérénité bi mu wane ci open press yi nga xamante ne moom moo koy def lu ci bëri day bàyyi ki nga xamante ne mooy Siteu. ay ñoom Pimbe ak ay Abou Ndiassé xaw ma kan ak kan ay Abou Ndiassé benn mandat la am benn mandat dépôt la am muy 2011 benn kaso la tëdd 2011 ay Pimbe yi nii ñoom ñooy forcer seen bopp. ñoom ñooy foole seen bopp Siteu bëggu leen xamu leen. Siteu mosul leen tudd si làmb. kenn mu si Siteu daa am sa toog si plateau ne public. boo demee koñ ñoo bokk loolu maanaam jotaayu tux bool la ak naan sangara. yaa ngi dégg loolu jotaayu tux bool la ak naan sangara ñun xam nañ lépp. dégg nga ñun nekkuñu si yoon noonu parcelle lañ dëgg loolu ay jotaayu tux bool la ak naan sangara. lii du combat. lii du lamb rek. lii billahi du lamb. maam du li tàkkusaan moo tax ñu tàggoo waa ji. du li tàkkusaan moo tax ñu tàggoo waa ji si boppam. lii du combat si de comédien la. Yelmin bi comédien la maam. ay affaire Baye Fall waaw moom yooyu lay dund mais comédien la. waaw dina xam ne waaw Paya ñoo ko gën a doon comédien dimanche si kàttanu yàlla waaw.
noonu la demee. non gars yi wax non yow da nga war a wax. man moom sama wax du bari. ayca waxal. xam man làmb ji dama waxoon du ma si wax ndax bu dee làmb rek wallaahi assuré Siteu def fi loo xamante ni war naa mën a bëre ak Modou franchement parler man mi dëkk ak Modou di ko gis bis bi yaara saak mën naa toog 3 jours te gisuma ko xam Modou état de forme bu mu yor loolu état de forme bu mu yor nii musu koo yor si combat musu koo am man làmb ji dama doon du ma si wax sax mais soo gisee ni ma commencé wax waa jàmm nga ñoo commencé bari wax te gis nga Modou Lo gis nga wax naa ko barki dem nee naa ko Modou ci combat bii nii si laa la jàpp si laa la bàyyi moom lu tax soo Siteu yi ñaar sëqaluñ sax 4 minutes waaw combat bii nii Modou Lo sëqut ak Siteu dimbali waatoo 4 minutes man maa la wax nii après combat bi di ngeen tegaat yéen waa Parcelles seen façon de communiquer dafa mel ni da ngeen xeeb booy bi trop. mais non du xeeb non du xeeb xam nga lan la du xeeb dañu gis ki ñu yor xam ko bu baax a baax xam gis ko mentalement physiquement tactiquement xam ko bu baax a baax moo tax